ñëpp di am mbégte bu baax a baax tey taxaw seetlu bi lan la rek muy gis nañ li ci gën a fës mooy wàllu amnistie bi ñu amnistie Khalifa Sall ak Karim Wade waaw ba tey foofu dañuy wane di lajjute Macky Sall ci côté boobu parce que yow tëj nga leen ñoom ñaar ñëpp ku nekk yaa ngi leen nga jékki tey ku nekk kii nga génne ko yóbbu ko si débat kii mu baax bi jékki ngeen ne amnistie naa leen dañu nekk ci loxo Sénégal yi waaw li taxoon nga tëj leen ak lan leen si tàgg rek ñu leen tàgg ci loxo Sénégal yi beneen topp muy comme ñu ne Sonko ñoom bokk na si liñ doon kaas waaye Yewwi Askan Wi pour ñu amnistie Khalifa Sall ak Karim Wade donc yaakaar naa ne lii nii day doon seen ndam day doon seen mbégte am deneen loo xam ne si dañ koy kii waaye comme xam rek politique moom lu nekk la gars yi di xalaatee waaye lu ci munti am rek na doon loo xam ne intérêt Sénégal lay doon waaw beneen bi si topp muy tali bi ba léegi tali baa ngi faat dañ ci jug rek wàllu corruption na gën a nañ si gën a bàyyi xel parce que corruption bi dafa bari ci réew mi waaw moo xam que fa ñuy daggee permis fa ñuy defee visite fa ñuy utee permis fa ñuy visite technique et cetera fa ñuy utee yenn pièces yi mooy loolu daal parce que tamit dafa nga gis ku yor oto di dawal te yorul permis du mujj fenn bu kiyee mu ne bu ma kiyee ma samp nangam yooyu yëpp day indi jéyee ci réew du développement ci réew te yooyu yëpp day mooy indi jéyee yi rek parce que du mujj fenn bu ma mbëkkee nit wala bu ma defee dara dañ may kii nag après dañ koy gérer waat yëpp nañ ci bàyyi xel am contentement di leen jaajëfal man nag seen taxaw seetlu jërë ngeen jëf